Hi guys, and welcome back to my channel. It's Gumba Jaw from Aprandelang Wolof. In today's lesson, we are going to see quantifiers. Ok, salut les gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm baax a baax. dal leen a jàmm ci seen njàngum anglais tey li indi tey mooy comme li ñu waxoon bu leen fàttali ko leçon ba la jàll jëloon nañ li ñuy wax quantifiers yooyu jëloon nañ ci li ñuy wax few ak a few, little ak a little léegi dina tey dinañ jël many ak much ak a lot of ak lots of loolu lañ bëgg a jël tey xam lan mooy seen différence. ok tey dañuy njëkk ci li nga xam mooy bi nga xam mooy quantifiers ñi di many ak much ak a lot ak lots of. léegi dañuy la jëkk jël ci li nga xam mooy différence bi am ci diggante many, ok, diggante am many ak much. ñoom ñaar ñëpp nag many ak much ñu ngi koy utiliser ci ci booy wax ci loo xam ne si maanaam dañ koo mën a compter. ok lu mel ne loo xam ne si maanaam mën nañ koo compter daal. bu njëkk mooy many mu ñu français bu dee mu nekk mi ngi ànd ak countable nouns. ok countable nouns moom mooy les non dénombrable mooy tur yi nga xam ne si wala yi nga xam mën nañ koo compter. ok lu ci mel ne ay oto, ay nit, ay fas wala yu demee noonu. donc mi ngi bu dee français mooy beaucoup de, bu dee ci arab mooy alkathir min wala alkathir. donc bu dee much ba tey much, many, much ba tey moonte mi ngi àndal uncountable nouns mooy tur yi nga xam ne ci anglais mënuñu koo compter. ok loo xam ne si mënuñu koo compter lu ci mel ne lu ci mel ne suukar, lu ci mel ne xorom, lu ci mel ne ndox. ok lu ci yooyu noonu kenn mënu ko compter. donc booy wax ci mel noonu da ngay utiliser moom mooy much. ok ba tey bokkulee fii ci français wala alkathir min ci arab. ok léegi dañ leen jox ay misaal. donc many mi ngi àndal nom au pluriel. countable nouns mooy tur yi nom yi nga xam ne si mën nañ koo compter. ok bu dee many nag moom mi ngi ànd ak tur yi nga xam ne si mënuñu ko compter. ok donc loolu donc mooy seen différence. mais à part ça ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même li ñu firi mooy lu bëri. booy am quantité boo xam ne si quantité bu bëri boobaa loolu ngay utiliser mooy many mooy lu bëri. jël ci misaal ok lu ci mel ne man nga ne bu dee ci many jël ci misaal ci many comme nga ne there are many cars in the street. there are many cars in the street. ok am na oto yu bëri yu nekk ci mbedd mi. ok bu leen xoolee ne many. ok boo xoolee ne cars mi ngi ni au pluriel. donc oto mën nañ ko wàññi moo tax gis nga s bi ni mi marque le pluriel. ok donc cars. ok there are many cars in the street. ok am na oto yu bëri yu nekk ci yoon bi. ok bu leen xoolee ci traduction bi anglais français bi yéen jàng français wala arabe bi da leen dimbale. ok jëlaat benn misaal bi mooy sorry. ok benn mooy I don't have many books. I don't have many books mooy awma téere yu bari. ok many. ok books mi ngi nekk au pluriel. donc bu dee many books mooy beaucoup de livres maanaam livre yu bari. donc da ngay wax I don't have many books awma livre yu bari. ok mais fii mënuñoo wax I don't have much book. ok parce que books dafa nekk au pluriel. donc kon bu baax many la ñu am. many. ok mooy awma téere yu bari. ok bu dee beneen misaal bi moo jëm ci wàllum li nga xam mooy much. ok bu dee ci much masalan misaal bi mooy I don't have much time. I don't have much time mooy awma temps bu bari. donc bu dee ci anglais time maanaam temps kenn mënu koo compter. ok waxtu kenn du ko compter ci anglais. donc li ngay am mooy boo wax dama am temps bu bari, boo bëggee wax awma temps bu bari wala am naa temps bu bari boobaa much nga jibal ni ko much time. donc we say I don't have much time wala I don't have much time loo ci wax baax na. ok awma temps bu bari. donc moo xool much lañu am boo xoolee temps bi amul s fii donc parce que kii bi kenn mënu koo compter moo tax. ok uncountable noun la moo tax. beneen misaal mooy we don't have much money to buy a house. we don't have much money to buy a house mooy amuñu xaalis bu bari pour mën a jënd ak kër.
ok donc fii much money nga am moo tax money nga am te money kenn mënu ko compter maanaam bu dee xaalis kenn mënu ko compter mais jëmmi xaalis kenn mënu ko compter mais mën nga compter benn dollar comme ni ñu ko waxee woon wala benn euro wala ñaari euro mais jëmmi xaalis boppam kenn mënu ko compter ok kenn du ko compter ci anglais donc kon moo tax much lañu am much money mooy beaucoup d'argent ok we don't have much money to buy a house mooy amuñu xaalis bu bari pour mën a jënd ab oto donc kon loolu moo aju woon ci li nga xam mooy much ak many léegi dañuy jàll ci ñaar yi nga xam mooy a lot ak ok a lot ak lots of a lot of ak lots of ok ñoom ñaar ñëpp bu dee a lot of ak lots of ñoom mën nañoo remplacer li nga xam mooy many ak much ok donc many ak much peut être remplacé par a lot of wala lots of a lot of wala lots of ñoom ñaar ñëpp tamit kasaale tamit a lot of ak lots of ñoom ñaar ñëpp bokku la ñu firi bokku de mooy lépp lu bëri rek li ñu waxoon ci many ak much ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même li signification mais xëy na fi leen utiliser ñoo du bokk donc comme ni nga ko waxee donc a lot of ak lot of mën nañ koo remplacer par wala many ak much mën nañ koo remplacer par a lot of wala lots of donc dañuy jël misaal pour gën a leeral loolu noonu comme boo waxee ne bu dee ci misaal li nga xam mooy a lot of ok mën nga ne I don't have a lot of money in my pocket I don't have a lot of money in my pocket ok wala nga ne I don't have lots of money in my pocket ok I don't have lots of money in my pocket donc mooy lan awma xaalis bu bari ci sama poche donc ñoom ñaar ñëpp ba leen xoolee fii a lot of nga am ok fii nga am lots of donc ñoom ñaar ñëpp mën nga ko utiliser te du yàq ci mbir mi dara ok ñoom ñaar ñëpp beaucoup de li ñu firi mooy awma xaalis bu bari ci sama pocket I don't have lots of wala lots of money in my pocket I don't have lots of money in my pocket ok léegi ñu jàll ci benn misaal bi comme li ñu waxoon ne la dama leen waxoon ne la many ak much ñoom ñaar ñëpp mën nañu ko remplacer par a lot of wala lots of jël ci misaal bi masala ñetti misaal yi nii yi di ñëw comme boo nee fii I have invited many people to my wedding I have invited many people in my wedding mooy dama invité woon nit ñu bari ci sama mariage bi moo xam mariage ok donc boo xoolee fi many people pluriel la moo tax nit ñu bari donc fi mën nañ ko remplacer soit nga jëfandikoo a lot of wala lots of te ñoom ñaari ñëpp maanaam sens bi maanaam maanaam bi du firi ci mbir mi dara ok moo xam li ngay wax moom pluriel la wala noo la wala mën naa ànd noo yi nga xam mën nañ ko compter wala noo yoo xam mënuñu ko compter donc many fi mën nga ko remplacer par a lot of wala lots of bu ñu xoolee people maanaam nit ñu bëri la ok des personnes boobaa pluriel donc mën nga ne wax I have invited many people to my wedding wala nga ne I have invited ok I have invited a lot of people to my wedding wala nga ne I have invited lots of people to my wedding ñoom ñaar ñëpp mën nañoo firi ñoom ñaar yëpp beaucoup lañu firi donc sens bi fa changé wul ok bu ci beneen misaal moom mooy ok beneen misaal mooy dañ jël mënoo boo xam ne si au pluriel la maanaam koo xam ne si kenn mu ko compter li nga xam mooy salt moom mooy xorom bu dee xorom kenn mu ko compter ok donc much nga am fii much salt mooy xorom su bëri soit mën nga wax a lot of wala lots of te du sens ci biir mi dara comme nga ne Omar always puts much salt in the food Omar always puts much salt in the food mooy lan Omar chaque jour dafay faral di def xorom su bëri ci li nga xam mooy togg gi kon Omar del wàññi xorom si ok mën nga ne Omar always puts ba tey nga wax ko Omar always puts a lot of salt in the food wala nga ne Omar always puts lots of salt in the food ok loolu mooy Omar saa bu nekk dafay faral di xorom wala dafay faral di def xorom su bëri ci li nga xam mooy togg gi donc bu fii mën nañu utiliser much wala a lot of wala lots of te dox yàq ci mbir mi dara ok gars yi xam naa kon la moo doon leçon bi tey di am yaakaar baax a baax ni dina leen jariñ donc di leen wax rek ngeen abonné seen chaîne bi di apprendre des langues en wolof bu ko defee di ngeen tardé benn leçon ok guys thank you all for watching see you next time inshallah take care